xamni bax ci yow won na ci dali bi a safar mu jog tukki fo jog ila man wo dem set nge xamne mom wajjo kamil hasan mo aji mati wax ju lu muy bari bari nak day am munu lañu fexé ba doom bo la dur ju kam la la tawal ni ko ra kon kam la ñala mam sel la wara doon deug lu mam sel wax est ce que mam sel ñu la taxaw ya wala xam nga xop way kon eh ala bi ala ko yegal dina xom na ma la wa sa na ñay mom tay nga ko le baylo rek da ko seeke lo ko xébe luy luy sa problème ra mo mom ya la sant quoi yow do ñu non seen problème dem seen tal mom ñom li ñu non moy risala gi su ñom la dekk yow jaar mohammed quraish la dekk sa mo kadia jaamu ko de kërëm yo risala ga bam ko wacce xalaj na ñop ñu reñ ñop la xal da gis nga ñal ak a haay ci bu reñ yow jaar mohammed ko ay non sharif cheikh diam sharif ay sharif sen mami la wax ay jamm rek rosi ma yalla xéba ta lay bañ hada moy mami ik moy modjur israila yaw du koy maw hada wallo du mayo bu ñu ngi salam rosi ma cheikh di yalla jabar di nekk nak ci ngo baye bi dawe bo am lim bëgg da fay dënd ñaari jaam boral leen dafa leen soxal serif yëpp bay seen mam lool la rosi ma bay la askan yi leen di yir lu isam problème lool la luy sa problème ci sañu jaay la la yalla fa muy denc ay botam ñu fa ko te fa ko leen ñu ko leen sa li yu bi ñu taa li bi du gaay yu ñu yalla fa muy denc ay ay botam yalla fa koy def ñu neuf du ko fokk yow fa koy fokk yalla fa lay ñuy yalla fa lay ñuy dara yeen li da non haani ci jali ci bari ñass da am na ay gaay tay ci sangé ñe yegulen ko nak ma lañ dina ay bir nak yegulen ko nak ibu juuf na ne yadu ma ko dal na tad la yegu ma ko dal na tad len ku ti ngar di wa al ko fa ci yow na sooda yegulen hu ti jeri ci taw tay taw tay ci taw tay wala ay ko debu ngeen di jog leen jorante yi ak ba ha do lo waal ko jog leen hudi jeri ci daw tay wala ay ko debu ngeen di jog leen jorante yi fann ba wala gay du yo ko yeg nak ngeen def xol nit ñi febar duñu yeg ni febar leen billahi gay yegul ñu xam yegulena yeen ngi taara da manam ba leen yeen ngi ci gisaka ni ci sa ngay ni leer moy saawu fi ñu leen xamantene fukki at ci ginaaw ñaar fukki at ci ginaaw ala ñi ngeen fi woon degg ñu riir riir fi ci fay ala ñu wone tay ala ñu ala ñu fay ndugu fay ndam wala ala ñu aleen len kessa bi fukka ci ginaaw maam set mi am nañu la andal jidal len tay ñoo ñu fuñ tok maam set do fa duñ wax waay waay legi dana yaakar lu mom mom ay taxam maam problème bi maam ina mo fi wala law maam tuba dañ bëgg na gaay ñu ñu waxtaan ñu wax ñu lan moy seen problème say say borom sañu day la la de gëna fulé bu dé waajal na sañu dëkk ifa am day sañu dëkk bu dé loolu yoonu tibi mom du xalifa yalla yoonu sañu dëkk cheikhou diyal sañu dëkk ay mu maani la jogé ñoo faas xol loolu ya ko xalaat ah problème bi moy mom sé sa xalaat bi kala bu setané bob moy li bay wax lu wax ñu yahdi ila mahdi alqawim fa baduhu la sakka wahyun ja'a ni
Salum, yagna di cham gay taxaw fi nan sang njay ci da